yàlla ma yàlla ak teg ñi nga xam ne Macky rek la ñu bañ. kas yaakaar la fecc ko la xaw ma ko la ko digal la. si bi ñaay mi ne saytaani rajo mi yooyu duma ci wax tey duma ci waxee rek. lii duma ko ree yi kati ganaar. Salam guys, jaar naa leen bu baax tey Fatoumata Fouta Tampi lañ dalal ak ki nga xam ne mooy Gaynde Macky gars yi abonné leen nag amee vidéo bi Fatoumata lan ngay wax Macky Sall. ay ki la ko digal baaxul. digal bi baaxul. mais Fatou yow yaa nga ànd ak Macky Sall bul wax loolu nan la ko defee ni mu ko defee baaxul kon nan la ko waroon defee kon. sa chargé de comme baaxul. Sall ngaari ni nga doxal ni nga ko defee ñaaw na. teewaay de. mais Fatou yow tamit tey rek dangay dal damal nga naan ndox jarul lii yëpp damal nga naan ndox. dafa ñaaw dafa metti. man xamoon naa ne yàgg di nga dem bañu. waaw kon jarul jooy jigéen xamoon nga ne yàgg day dem bàyyi kay lan ngay jooyati lan ngay jooy dem na kay bàyyi leen jarul jooy. mais pas nii. Je me présente jamais. lii war woon demee nii président. teewaay de. mais Fatou yow tamit nan nga bëggoon mu demee neneen Macky Sall kay def na li mu waxoon def na li mu war a def instant bi lan mooy problème bi. président Macky Sall war woon demee nii du nii la waroon demee. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. waa léegi Fouta Tampi yow léegi wax ñu nan la waroon demee kon Macky Sall instant bii nii lan la waroon def kon nga ne. mënu ngeen ko war sax si bëccëg. di gérer ko. lii duma ko ree yi kati ganaar. waa kii kay dafa ñaag fayda kii kay reetaanu mbampo laa ko waroon ree yow léegi Macky Sall def na li mu waroon def kay jeex na. ma au moins sax jéem a junju ñu xam. kon Macky Sall daal li mu def waru ko woon def quoi instant bii nii Macky Sall da leen a yaakaarloo ba ngeen yaakaar mu njuy leen loolu mooy problème bi. mais dangaa jël yaakaar toxal ko si ñun. lu sama la. waa Fatou lan nga bëgg a wax foofu da nga bëgg a wax ne Macky Sall da leen a nax quoi da leen a nax Macky Sall nan la leen naxee affaire nu mu demee. tegal ñuy palaat tegal ñuy kuddu tegal ñum raxasu nañu añ baa ngi ñëw da ngeen di añ ba suur. waaye yéen raxasu ngeen ba pare ñu jox leen ay kuddu kon instant bi lan mooy problème bi instant bi yéen toog leen rek di xaar añ bi mu jeex. ñu toog di xaar añ nga ñëw nga ne añ ba yekk nañ ko waaye jox nañ ko taalibe ya. teewaay de. kon daal seen añ bi leen Macky Sall doon toggal daal da mujjee jox taalibe yi muñ leen wala ku nekk na dem wuti ji loo lekk. ku ne utal foo aw maa ngi ut loo lekkal sa bopp. oh man de dama leen a mujjee yërëm sax xaar leen 2024 rek waaw ku fële rek ngeen àndaat ak moom loolu de mooy solution am loolu laa gis. ay Fatoumata yow de sonn nga moom yow muñal rek mais Gaynde Macky décision bi nga xam ne Macky Sall jël na ko loo ci xam. mais kii xanaa du Gaynde Macky yow lay waxal de wala yow lan moo la dal instant bi nii lan moo la metti ba ngay def nii. yàlla ma yàlla ak teg ñi nga xam ne Macky rek la ñu bañ. teewaay de. mais Gaynde yow laajuma la loolu Macky sax ku ko bañ tamit daa am lu mu la def Macky Sall kan moo ko fi bañ wala lu mu def nit ñi. te Macky defu leen dara Macky defu leen dara si àddina. waa Gaynde waxoo lu leer de Macky moom ku ko bañ moom daa am lu mu def moom Macky Sall moom daa dëng de. si bi ñaay mi ne saytaani rajo mi yooyu duma ci wax tey duma ci waxee rek. wax ci rek amul problème mais Gaynde Macky muñal rek muñal li yëpp day jeex lii dana dem muñ fàtte ko muñal yàlla baax na. laa ilaha illallah laa ilaha. Gaynde Macky daal ak Fatoumata Tampi daal moom sonn nañ trop dimbale leen ngeen yóbbu leen hôpital bañ dallu jaajëf gaay ba ci beneen vidéo bi tey loolu la woon bëgg naa leen. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee.